waaye yow Racine Diaw photo bi lu ko def sama téléphone bi dara naturelul boo demee estati lu ko duggal rek mu dugg sama gare lu muy suuri nii di wane ni daa am ay pochette charme xale yi jigéen kii ku wax lii nag wax la ca des xoolal kër da du lire vocal. waaw du lire vocal écrit moo ko gënal gérer sa doom man maa ngay def. maa ngay dem dama gérer sa doom. di jënd ci sama mbir toogaay amatul di jot dafa am. moo xanaa nelaw. ba doo ko toppatoo. yéen bu ngi nelaw damay seetaan te. ba pare kon man maa ngay dem te. wax nga maas ba pare. ana maas. mu ngi fi mu ci biir. bul toog toogay amul. dama ko gisul moo tax damay déglu. pour man wax ngeen ba pare waxu ko moom. dafa ñëw. wuyu ñëw na mu ngi ci biir. xanaa bi muy ñëw dafa yot. profitool nga dem wax ko li ma la waxoon kër. yow la ma waxante woon ak yow rek. yow moom boo xësee ba dugg. ok rek. ok waaw. aja nabar comme ni ko am naa ko teg di defee téléphone yow du téléphone waxtaan la waxtaan a gën ko. oui. waaw Mass. da nga am leçon. loolu la may fàttali. mel ne ku ñu jox devoir. noo def. ça va sant yàlla. waaw. ça va merci. soxla woon naa la de. bu seet tuuti ma toog nii jànn ak yow. ma seetlu nga ma fan yi yaxoon naa la. ñett yi day ngi ci man. lekkatuma ba suur naanatuma ba màndi nelawatuma ba yàndoor ndax lan ma dem génne sama kanam. jéggi ko laa bëgg waaw te faama da cee ànd. yow del fëgg booy ubbi. fëgg naa yaa ko di les bonnes habitudes moom xamoo ci dara. ànd naa ci de. maa sama yaay lu mu wax maa ci ànd. ànd naa ci. yëpp nekkul pour jox sa jabar rek. yow kon na ma bëgg dem ci li ma bëgg. gisoo ma ni ma mel maa ngi jeex tàkk. Mass loolu moom luy jot na gannaaw dee ñun ñëpp a jeex xool du sama yaay man sax damaa jeex ba pare sama doom ji moom gisagu ko. madame Guèye bu fi nekkoon ba aayoon nee ne ko day nelaw. ku mu aayoon nee nga nelaw. ba daa changé ni muy jooyee fan yi xam ne muy jooyee ngee Guèye mel ni ku koy woo madame Guèye. ah. mais que da ngeen bëgg dem jëli ko nii. ah moo gën ci man gën ci. yow àndoo ci. yaa ngi defar la dinaa kontaan de. sama yaay dafa moom laay def ñun ñëpp a jeex. sama yaay dafa kilifa day def yëfu kilifa. moom laay def. loolu la ñuy def. kañ nga fay dem. léegi maa ngi nii mooy sama tànk. dama la koy jëlali. ah loolu dina ma ñëw. du sax ñëw dama la koy jëlali. ndeysaan. waaw kay kon nag. yaay Mass pour affaire yooyu ñu doon wax affaire xewle sa loxo. affaire doomu ndey xew mi ñëw na ba pare bientôt ah nit ñi dañuy jàppalante ñoo bokk ndey ak baay. moo dina ko def. amoo ku dul man. incha allah. xam naa fii ak suba dinaa dem banque. di nga dem banque. nga dem banque. kii moom mu bëgg mooy man ma bëgg. d'accord yaay. boo ko dimbalee rek man nga dimbali. incha allah te ndamam sama ndam la. non suba di nga dem banque. waaw incha allah dinaa dem. yéen rek ñaata la may jox ñaata. waay waay Fama tamit dina jëli. Mass dina jëli. sa raxas day fekk. Mass tey maa soow ma. loo tëgg raxas. Mass tey maa soow ma. Mass. waaw d'accord yaay. waa ngay ñu def noonu. di day jàppale sëram. bilaay yéen ko xëddee nañu yëg ba. yéen a dafa rafet dinaa ko jëli ba nga bëgg. d'accord nga tëdd fii ngay tëdd fii. incha allah. merci waay. Mass di nga jëli. waaw dinaa dem. Mass tey wala suba. Fama sa raxas day xëpp fax ndax. dégg defal li ma la wax rek dégg nga. waaw yaay. waaw. kon yow bi ma lay woo yegsi nga. bi nga may woo kañ maa ngi nii ci buntu bi yegsi naa. ah lu may def. kon nañ dem. mag may woo rek. moom Dias. Dias mag may woo rek. sare maa ba. maa la ko wax de. waalo bi duggul waañ ndax jaam yaa bari. maa la ko wax loolu ca kaw. bu yegsee nga xam mooy kan. mooy daal sa bu yegsee nga xam mooy kan de waaye kan. kon maa ko kaay nga tëj. yow xalaataan nga ci bu baax yow ay millions fi réew mi toll nii nan la ko nit di leblee. Fatou man duma tas yaakaaru jullit te yaakaar na ma dafa yónni géwélam muy Sàmba mu ñëw ba ci man
wax ma soxlaam ni ma naa ko lebal day xew te wax dëgg yàlla yor naa ko duma jël xaalis bàyyi ko ca banque bu muy nelaw te mu am ci soxla dama ko koy lebal mu def ci lim mu soxla su paree mu delloo ma sama xaalis léegi nag balaa ma koy jox xaalis bi moo tax ma ne naa la woo yow mii sama géwél nga toog témoin ma ba bu ëllëgee du am benn détail du am benn coow. man nag da yow dal nga xel jees sere te yow daal loolu nga gis yow. waaw nu may def. waaw ba tey baax na man mun naa seede amul benn problème. yow daal bu ëllëgee bu la fay dee perte say millions. noonu nañ ci rafet njott yàlla baax na. man da yaay sama géer moom wax dëgg yàlla loo ma wax loolu laay def waaye daal ma sañoon moom. millions yi du génn kër gi ñu koy xewi jee de. koo yaakaar yàlla la yaakaar baax na. waaw baax na. yow lan la yow laa soxla. loo may doyee man waxuma la woon yow fii bu fi ñëwul ci yow lan moo tax mënu yow daal. yow waxal li ngay wax te jóg dem ma ne nit bu la nee dama la soxla danga koy déglu au moins parce que bu la waxul da lay jox te dégg naa da ngay préparé pour sëy ak Mass. ba mu neex say biir. mais est-ce que yow yaa ngi xalaat est-ce que aji yow yaa ngi xalaat sa avenir yow ak sa avenir u doomu ëllëg. lu ci sa yoon. mais su ma yoon fokk la ci. tu es la mère de mon enfant yow yaay suma yaay doom mënuma la xool ngay dugg ci erreur boo xamante ne si boo léegi man maa ciy sonn. yow xam naa la bu baax xam naa ne jigéen bu baax na jigéen moom ay valeur yu bien la et je ne veux pas te voir souffrir suba te xam naa ni boo duggee ci Mass bi suba tu vas le regretter parce que fenkat la lu mu la wax lu dul suma jabar laa bëgg waxul dëgg. topp gi mu lay topp nii yëpp c'est juste pour mu arranger seen après mu largué la gis nga bu la takkee dina la toroxal bi teg ndar kamp parce que jabaram la nopp pourquoi man ma lay seetaan ngay dugg ci loolu. s'il te plaît toogal nga gérer sa kër gérer sa doom te lépp loo bëgg nga laaj ma ko ma defal la ko man je serai toujours là à tes côtés d'accord wax naa la nag suma xalaat. mais yow xanaa sa bopp ngay waxal wàcc daanoo ci gën a gaaw. yow goreel te xam ne mënoo maa bàyyi damaa bëgg ba léegi. non lu question bëgg ba léegi sax mais bon yow mënu ma la bañ parce que quoi qu'on puisse dire quand même da nga jur suma doom. mais su ma la waxee dama lay bañ c'est parce que waxuma dëgg mais bëgguma nga souffrir suba. waaw mais man Mass laa bëgg. man maa dul seetaan nga sëy ak Mass loolu duma ko seetaan. te tant que maa ngi dund loolu du fi amee. li ngay wax dara intéressé wu ma ci dara ñoru ma ci. bul sacrifier sa bopp. wax naa la de. Waly sama vie la dégg jógal nga def. gis nga li ma la wax c'est pour toi. toppatoo suñu doom te nga doon. du ma toppatoo suñu doom damay toppatoo suma doom. toppatoo suma yaay sax c'est un devoir pour moi. li ñu dugg ci sëy boo xam ne da ngay sëy boobu ban njëriñ la am. kii loolu la ci def. yow ngay jaabante ñu naan la kii mën na bëgg. yow gis nga normal la yow man yàlla ñamay def yow man maa rawal laaj yow looy def mais yow xanaa mënoo jàpp ci yàlla jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga toog sa wetu jabar. sa waay fair play lemet man la ko tegul kii man lay wër. ah bon nangul nag. yow kan moo lay wër kii. mais bien sûr. gis nga mariage bii
ngay soi-disant tripoter yow xam nga ne du am te bu ma la nee mariage bi du am yow nga xam ne mariage bi du am. xanaa léegi mooy yàlla. parce que man bu ma lay seetaan ngay souffrir doo suma yaay la. massa bay weex lan la. sëy bi day am par force yow xoolal gémmiñ guy naaj di wax jàmm sa xol a jeex. sëy su ma leen waxee du am gëm leen ni du am. day am par force. parole de Waly Diouf. boo dee yàlla dawal xeer sa xol a jeex sa verre nga mel ni ku nekk ci nawet. yow mën sa xiitu coofe dama ko ragal. mais kii muy mel. yow bàyyi ma kii gémmiñ guy naaj la du wax jàmm. mais muy ma nag mere naa la. ci la. mais aji yow lu waral nga may enchaîner appel yi nii yow xam nga ne yow lu ma gudd gudd man dinaa fi ñëw mais jarul nga insister te wuyu ma yoo xam nga instant bi yenn situation yi ma nekk nii may ma tout le temps ba jënti lii ñëw ñu def suñu mariage. kañ. mais yàggatul maa ngi ci. yow da nga fi wax say wax bu baax. ba léegi gisaatuma leen. maa yee jaaxle. déglu paa yi am naa ko pare mais dafa amoon ñaar ñoo xamante ne dañoo demoon Saalum mais dañuy ñëw après ñu door ko mu daanu. instant bii li nga bëgg def nii accéléré dafa nànk yow yaa xam nga yow man sama chérie te li nga bëgg loolu laay def. commencé di nga. wuyu ma dafa nànk li nga lay def ci laa. jëlal yàqam ji li nga bëgg boole ni moo nekk ñaari coow rek lay am. xaar ngeen may ba. wallaay Samb xam nga ne moo ma tàddeel man pare naa. man kay nee naa Ndeye Anta boobu ba léegi gisuma ko te man dama waroon a génn sax. laay Samb mais bii rek yoon bi la de may tànk ñëwuloo vraiment. loolu la kay dëkk bee xat rek. waaye jeesu li ma waxanteex yow nag dara du ci deñ. dëgg la dëgg. bu neexee yàlla bu ñu xewee ba pare dama ragal ne xew bi day fanaan ndax lépp dama ko def fukk ak ñaar. ndey yi fukk ak ñaar lañu. magale yi fukk ak ñaar lañu. xam nga làng googu day fanaan. ndax man am naa habitude saa yi bu may xew Adja Kolle ay millions la may jox bu ñu nee suba la xew. dëgg la ne ma xewe ko. dëgg la. Maguette Ndoye Genève. moom it noonu. kenn du moom. yónnee na sax xam naa ca kooku la tàddee. Samb ki ma ndawtaloon 200000. xam nga 400000 la ma doon jox. waaw. dégg naa ci weewu béy nee na téeméeri junni da koy arrondir. 500000 la may jox loolu rek. di dajaleel na ma États-Unis ndawtal ya. ndax man it dama amoon jom. ci ndawtal. lu ma leble loolu lañ may delloo wala ñu double ko. bi ma déggee ci comptam. compté na ba ci 5 millions. daanaka dama bëgg a feesal sama pochette rek. yaakaar ko ne denc nga ko. mais wóor na yàlla bu ma demoon banque yóbbu sama titre foncier. danaa yor xaalis. dëgg la de dëgg la. mais yéeg wàcc boobu laa ciy bañ. ma xam ne rek yow loo denc la rek. dénkaat ma ko. dong nag. waa kay sare. jërëjëf. Ndeye Anta sant naa la bu baax gërëm la ndax nit ki fa nga yaakaar rek ngay dem. billaay. yow xam nga ni moos Samba mii nga xamante ne tubaarikàlla macha allah nit la koo xamante ne ku gën la yàgg ak ñun di wax lu rafet di def lu rafet macha allah. dëgg la. soo ko bàyyi woon mu ñëw rek du am benn problème ah ma jox ko xaalis bi rek mu indil la. kenn de Samba cim réew. déggal lii. xam nga lii moom tubaarikàlla ku mu doyul xaw ma lu lay doy. waaye nag tubaarikàlla ni nga mën a mel. seulement bu gilli koo caam isa jongu ma dem ndaak tubaarikàlla nii rek nga mën a mel. àdduna wërngal këpp ñëpp xam nañu sa teraanga ak sa jëf lu baax. ak sa social. yaa bëri yërmande. waaye kii ma àndal nii borom maam yi da mel yi ki nga xamante ne ma fàlli ku ma daa tax bi maamam balaa ma sànni génn fukki bala ñaar ñoo naan tuy li mu la wax nii loolu rekk nekk ci moom te nag kaay du ci moom de lépp ci man la sama coobere la maa na ko kaa ñu dem ci jee asu sare tubaari kàlla mu am lu ñu jox ñu am luñ ci teel a lijjanti. waaye sama càmmiñ nanate la sax du Samba. waaw waaye mënu woon a waxtaan ak sa géer gi rek. ngeen fomm wala ngeen aniir. yàlla tere yi nag ñaanaloo jàmm nag xëy bi ñu waa jégle ko Banjul ak Limière bu ko fomm ñaanaloo jàmm nag. pourtant de géwél fa mu nekkoon ba tey la jugu fa li fi maami bàyyi woon. jugu fi kañ. ay noobul lañ de. fii sax barke Rasulullah. millions yi ñuy may. ak or yeeg
jasineer yi du tee ñu wax leen dëgg de. wallaay wallaay. sa géer bu nekkee ci jafe-jafe danga koy woo ki sa ruq mën a kan waxtaan ak moom xelal ko. du dëgg. situation daa xamul situation amu fi tubaarikàlla. wallaay géwél daal du jay géeram noonu waaye yow tam géwél du jay géeram. billaay moom noonu la ko jàppee waaye bàyyi ko waaye li may wax daal lenn képp la gis nga baat na daan baax géwél day yaatal te géwél du yàq marché. li ma ñor nag ci wax ji mooy xam nga lan la kii sama géer la am naa sañ-sañu jël sama géer ànd ko ci moom ñu wax lan te affaire bi xam nga lan la niru njaay ak jënd rek la. kii daa yor marchandise kii ñëw di jaay te marchandise ku ko yoru ci réew mi ñu leb la te ji astare marchandise la. waaye nag yàlla dafa dogal mu ànd géwél gu mat géwél ndax man duma ko digal lu bon te duma ko digal lu ñaaw. déggoo ma de te duma ko jiitalit di ko def loolu ma mënul. wax ji nag da di waxi suuf fii la ñu ko waxee ngir yàlla war a sóoli fii lay yem. ah jër sari mu baax bi yàlla na sa jàmm yàgg. jërëjëf. day baax sax incha allah. mais kon maa ngi ñëw dem dama fi jaaroon ne xaaral ma ñëw nuyu si la comme j'avais un rendez-vous au Tami fii c'est pas si loin. dëgg la kontaan naa trop. mais sinon pour suñu dîner bi encore. temps yi rek. waxati nga de te loolu moo soxlaay gëm nag. temps yi rek. allez au revoir. ok et bonne journée. merci pareillement. Mon cher Charles nag ku leen wax. Pita Ba. yow bàyyi sama loxo nga Pita Ba. Pita Ba. yow bàyyi sama loxo. waroon ngaa xam ne jaan suuf tànk suuf yàgg-yàgg dañ gisee. yow lan ngay wax nii. lan ngay wax yow man may muskalaf dinaa wax lu ma xamul nga dóor sama 30 millions yow xam nga ne boo nekkoon ci ndoxum 4 heures du matin ma gis la ah. sa xaalis sa façon yi ñoo yàq réew mi. déglu ma sa xaalis. bàyyi leen bu nit amee seen confiance ngeen koy yàq. yow yaa may déglu Pita Ba. du ma la déglu waay yow. lu tax doo ma déglu yow yaa surxal sa xaalis di ma. xaw ma kañ nga ma doon rëcc waaye dootul tay fi nga jógee xam naa ko kii dal xaar. léegi gis laa nga bëgg laaj kii fi génn sol mbaxane bi da nga koo xam. tonton Omar. tonton la. tonton Omar sama jëkkëru tata la. mooy yéen kii di triant international nga ne si décrotière kii bokkul ak yow de bul jéem a bokk ak moom de xam nga ki ma lay wax moo fi génn léegi nii tout de suite. moom la tonton Omar la. non non dama waaw sax lu jóge si man yàlla nga dégg si. lan moo kii bu ma la waxee li ma def. lan la def yow si boppam di nga ruus sax ni bokk nga ak moom. kii def maa wan xanaa jikko ju rafet. ak comportement bu rafet ma defee ni nit ku baax la. wóolu ko jox ko sama liggéey yëkkati 30 millions avance ma ko sax mu jël ko àll ni seen ndaw defe ne dootuñu gisante ma ak moom. est-ce que juum moom. waaye kii bu nekkoon si ndoxu 4 heures du matin dama koy jaawale yow tamit Pita Ba mi dama koy jaawale. nga ne. Pita Ba. kii Omar la tudd. waaye yow moom laa lay wax muy defari face ak kenn xamul boo gisee teg ko nit ku yow sa da ngay waaru ah ñii fi mu nekk nii ñooy boucher société bi boucher xam nga gerte si gerte la bokk waaye baaxul. kii France la jóge dafa mel ni dangaa juum. li may waxatee ngoog moom la ndaxte ba ma yëgee ni nekk na France laa def xanaa Interpol ak lu ne ma recherché ko xam naa ni jaarul wàccul aéroport Dakar boobu aéroport Dakar boo fa wàccoon ak ñooñu ni ñu xarañee mën seen liggéey kon nañ ko jàpp. sama bagage sax maa ngi ko bàyyi fee si bureau ba. non jox ma numéro téléphone. loolu moom mënuma ko. amoo numéro. donc ko mënuma la ko jox. ok léegi fan la dëkk. loolu tam ça se fait pas. ah yow da ngay couvrir escroc. ak triant. dafa mel ni dangaa juum. gàcce gu ndaw moo gën gàcce gu gudd. nga wax ma ko ñu lijjanti ko à l'amiable moo tax ne lii ngay def parce que xam nga lu tax ma wax la loolu moom tey jii bu ma naroon fukk ci moom nijaay gi mu nekk sa nijaay dina tax lu bari ma wàññi ko ndax yow bul fàtte ni am na loo xam ne lu tax sab yow sab xaj sax daa am dama koy jox xanaa daa am fa ma koy teg xel sàkkamtumaa nag koo xam ne sa nijaay la. couvriruma ko de c'est juste que mënuma tëb rek joxe numéro jàmbur wala joxe adresse am. ah li ma la wax doyu la. loolu ça ne se fait pas. waaw baax na di nga am ay nouvelle boo demee yóbbul ko añ di nga xam ndax kooku moom jub na wala jubul man preuve yëpp maa ngi ak moom sa bu ma la waxee ne kii du tëdd si lal sa teguñu ko loxo maanaam buñ ko defee ku lu sant loolu raxasoo maa ko. monsieur Lo defal ndànk. xoolal teel ma sa monsieur Lo teel ma sa monsieur Lo de damaa jaxasoo bi la maa ngi jégalu bàyyi ma def